بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا روح boobu yàlla tuddee alxuraan mu ñëw maanaam déclencher ruux gi nga xam ne moo nekk ci aw yaramam pour maanaam mu mën a am li yàlla sa borom bëgg ci moom bu dul loolu waa ji mayit la ko yàlla sa borom tuddee aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu ndax ki dee woon ma xëy dundal ko ci leeru alxuraan defal ko leer wa ja'alnaa lahu nuura leer gu mel nan goo xam ne yamshi bihi fi naas waxee nu doy waar a ngi noonu nga xam ne waa ji mi ngi ci biir nit ñi de waaye lépp lu waay wax te mu safaanoog alxuraan da koy xam moom fa saas maanaam virus bu dugg bu nekk rek am na laay ju taxaw lépp lu waay wax tam juunu rek am na laay ju taxaw yàlla xam na ko wallahi suma wallahi jépp wax ju juunu am na laay ju koy dindi maanaam ki xam alxuraanul karim ak fu mu mën a toog dañ koo blindé kenn mënatu koo réeral lu waay wax tamuy lu baax da alxuraan ji mokkal moo koy xamal ne ko lii kat lu baax la ndax laay jaa ngi nii di ko dëggal lu waay wax tam safaanu laay ñëw ne ko léet bul jël loolu de ndax wax jii ci bopp moo safaanoog lee muy wax loolu moo tax kenn mënu koo ñàkk rawatina ab julit bokk julit yi maa ngi tëje ci téere bu màggee nii ana lan mooy lanu ca war téere bu màggee nii ana lan mooy lañu ci war yi ñu war ci alxuraanul karim de yu bëree bëri la ba ca jiitu mooy gëm amana rasulu bima unzila ilayhi yàlla nee na ndaw la day moom mu sallallahu alayhi wa sallam li ñu wàcc ci moom gëm na ko walladina yuminuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil axirati hum yuqinun ulaika ala huda min rabbihim yàlla boole na ci melokaani way ragal yàlla yi mooy gëm li ñu wàcce ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gëm ne alxuraan yàlla ko wax te jenn wax itam melut ne moom jenn wax itam maanaa tolloowut ak moom ndax meloo yàlla la laysa kamithli shay dara melut ne yàlla ni jëm yàlla wuuteeg jëmm yëpp noonu la meloom te mooy waxam wuuteeg wax yëpp ba may sob-soblu sëñ bi tudd na fi léegi maqaama ba may sob-soblu di ko mokkal dégg nga sob-soblu moom sax dañu ko ma doon jàngal moom moo xam ne da nga koy mokkal man di ko mokkal mu naan ay la maqtaatu xaaribal iqtirabi waan atnil matrabatu anil atrabi tawaxat bi tawaaixu zaman ila sanaa il yaman fa daxaltuha xaawelu fa yooyu neexatul ci man fi mu toll nii أخبرتني أمي برا وهي كاسمها برا أنها نكحت عام الغارة رجلا من سروج وغسان فلما آنس منها الإثقال وكان باقية على ما يقال ضاعنا عنها سرا وهلم جرا فما يعرف نيختut yàlla xam ne neexatut lu tax alxuraan a tax neexatut amul jenn wax joo xam ne ak luñ ko rabb ak luñ ko moo xam balaaxa ba daa sedd wicc moo xam lu ak yaa ànd ak balaaxa yëpp moo xam bayaan baag maani yaag ba deb yëpp lu ci jege ab laay sax da amut jenn laay dong laa wax jenn laay maa ngi jéglu ci dong jooju ma wax wallahi amul wax jum toll lool te amul jenn laay joo xam ne mel ni mi def mën na ko wax yàlla daa wax ci alxuraan ne su ngeen daje woon yéen nit ñeeg jinne ci benn barab ngir indi lu mel ne alxuraan du ngeen ko mos a indi qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi mithli hada al qurani laa yatuna bi mithli nga ne xanaa dañuy jàppalante mu ne walaw kaana baaduhum li baadin zahira donte dañuy jàppalante ci seen biir sax du tax mu ñu mën a indi saar wi gën a gàtt ci alquranul karim nit mënu ko wax
mu lu tax loolu yomb naa xam ndax day meloo ci sunu borom yàlla subhanahu wa taala kon gëm googu mooy li njëkk ci lu nu war benn bi mooy yor jikkoy alxuraan nag du rafet nag wax dëgg yàlla ngay jàngale alxuraanul karim te yoroo jikkoy alxuraan loolu moom rafetut wax dëgg yàlla rafetul itam ngay wax ci alxuraanul karim itam te itam jikko yi yoroo ko maanaam jikko yi nag moom da ngay faju rek te bàyyi ndax wér peleg moom yombut waaw wér peleg moom yombut moom yonante yi doo nga wér peleg waaw waaye nag ngay góorgóorlu forom yàlla ne damaa digle nangam inna allaha yaamuru bil adli nga góorgóorlu ci maandu yàlla nee na bu ngeen dee wax maandu leen wa idha qultum fa'dilu nga jéem booy wax nga maandu soo dee atte inna allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nas lu ci dop an tahkumu bil adli kon booy atte nga jéem a maandu melo yooyu yàlla sa borom jikko yooyu muy wax ci alxuraan nga jéem a yor jikko yooyu sallallahu alayhi wa sallam day moom ba ñu laajee sunu yaay Aïcha lu doonoon jikkoom cey soxna soosu moom itam daanaka danoo tënkal jikko yonte yàlla ma yëpp ci genn kàddu muy kaana xuluxul xuraan jeex na nekku fa naan ku dëgg woon la ku maandu woon la déedéet dana jikko mooy alxuraan rek mooy lépp lu alxuraan di digle ci lu baax rek nekkoon na ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam kon jikkoy alxuraanul karim faaw ñu góorgóorlu ci jullit ñi bokk na ci liñ gën a manqué sun jamono ji mooy jikkoy alxuraan nit da lay wax dara te jamono bi mu la koy wax naru ko wallahi naru ko nit da nga koy liggéeyloo mu ne la suba ci waxtu sangam danaa ñëw te jamono boobu naru ko te du ko def daanaka mën nañoo wax ne jamono ji problème mu jikko dong la ñu am ci wet yëpp nag soo doon defar loo nit dara sax li fii taxawoo ko du ko defar nañ ko bëgg lu bëri tey yaa ngi koy jàmbat ci su mbokki jullit yi te li ko waral mooy ñàkk a yor jikkoy alxuraanul karim wallahi yor jikkoy alxuraanul karim doyoon na sëkk ci woo ñu dul jullit ñu dugg ci lislaam su doon ne ku dugg ci jullit ñi doo ci dégg ku wax lu dul dëgg doo ci gis kuy wor doo ci gis kuy rambaaj doo ci gis kuy jëw suba da nga loolu ci bopp moo lay woo waaye ndegam boo duggee da ngay gis ñoom ci seen jëm bopp ñuy wax lu wérut léegi-léeg ñuy jëw ñuy toog ñuy jëw léeg-léeg ñuy rambaaj léeg-léeg ñuy def nangam ak nangam loolu waaw loolu woote ci dana jafe de ndax jëf ci boppam day ab woote yow jullit bi ni nga mel day woote wallahi boo ko xamul da ngay woote ndeysaan ku baax a baax ab guccuur lu mel nii daa timoon këram mu dëkkoon ko bi yahud ba lii cawanaam wala la soqi ko day sotti waxtu ne ci biir këram mu wax ay doomam ne leen wutal leen ma ak paan gu mag a mag mu yendu fii rek maanaam lu sottee ko bu ngoonee bu guddi gi maasee ngeen dem sotti ma ko ci àll ba gannaaw moom daa dëkk ci di ma tooj itam may dañ ma sant muñ te muñ dama ci am tiyaaba ñu wut xandigu mag a mag maanaam mu tiim guccur bi nga xam ne ci kër yahud ba lay bàyyi ko di sotti rek lu sotti ko ba ngoon jot mu daal di wax doom yi ne leen ayo bismillahi ñu daal di yóbbu ci àll ba bi mu ne bay waaji génn àddina nag daal di woolu yahud bi mu ñëw mu ne ko man kat dama laa am lu ma lu dénk mooy xoolalee mu xool ko mu ne ko xam nga ne sa kër la bàyyi ko te bi seet mi ngi sotti ko saa kër gi damay waaj a génn àddina nag ndax maa ngi saa yaram loo xam naa ne du ma amati fan wu gudd ma bëggoon nag nga jéem cee sàkk pexe ndax damay ragal ñi may wuutu bañ a am melo yu mel ne yi ma yor mu ne ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna keroog la dugg ci lislaam kon ni nga mel yow julit bi ci ay melokaan yu rafet wallahi yaa ngi ciy woote da nga ko yëgul rek ñàkk gi nga ñàkk a maanaam war kenn ba ñëpp xam ko ci yow yaa ngi cay woote da nga ko yëgul rek kon alquran lépp ay jikko la yàlla bi muy tagg sallallahu alayhi wa sallam dane wa innaka la ala xulqin azim bokk na ci li nu war ci alquranul karim mooy di ko jàng bokk yi alquran lu ñuy jàng la njàng moo ànd ak seetantal huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi asa rabbal wara suñ jubaa day wax ne téere bi ku ko wan ginnaaw huwa alladi man adbara anhu wa ma tadabbara fihi te du ci seetantal ne kooku nee na asa rabbal wara kooku mi ngi mooy borom bindee fi ndax yàlla lim ci santaane mooy kitaabun anzalnaahu ilayka mubarak li yadabbaru ayatik seetantal alquranul karim daa bokk ci ndigali yàlla yi alquran nag bokk julit yi ni nga xamee ne léeg-léeg nga dem ñu ne la sa yaram wi daa manqué fer li may ragal rek animé nga animé da ngay animé de da ngaa manqué fer
nga daal cay góorgóorlu ba am loo xam ne boo ko dee jëfandikoo de maanaam fer boobee manqué woon day daal di kii wala ñu ne sa calcium nga manqué wala ñu ne protéine nga manqué ni sa yaram yi soxlaa yooyu noonu nga xam ne lu ca manqué lu ne mu feeñ ci jëmm ji wallahi am na ñoo xam ne manqué alxuraan dong lañ def wallahi am na ruu yoo xam ne manqué wuñ dara ci àddina lu may alxuraan bu ñu amoon docteur bu leen wax dëgg naa leen yéen li ngeen manqué du dara lu may alxuraan ab jullit xam nu muy manqué alxuraan loo xam ne sëriñ bi maanaa sa dunduk àddina sa texeeg àddina sa àllax lépp ca la nekk kooku noo koy manqué boo xëyee jàngal boo gontee jàngal ay ña ko daan jàng nga xam dañ caa da ngeen baal ma léeg-léeg ma tudd nit nag maa ngi xam koo xam ne bi mu nekkee ci hôpital bi sëñ Thierno Gaye lañ koy wax bu mu nekkee ci hôpital ba docteur yi gannaaw xam ngeen mag ñi niñ bindoo rek nga xam ne ñoom buñ la xamee démb boo ñëwee dañuy maslaa yow lu bëree bëri te moom dañ koy tere wax docteur bi ne leen kii da ngeen di fexe ba mu wàññi wax ji ndax moom daa mel ne mbokk mu gis rek daa bëgg mbokk lool ña nekkoon ci hôpital ba ñoo ma nettali wax ji nee na gannaaw bët yi dafa xawoon a kii gisul lool man ak ki ma toogal ma ne ko léegi bu waxatee buñ ko tontu maa yow buñ ko tontu ndax day defe ne kon nekkunu fi bu ko defee mu bàyyi wax ji nee na mu wax kenn tontu ko rek mu daa tàmbalee Fatiha di tari ba téere ko bi jeex fanweeri isib mais ma woo ko saa waaye nekk nañ wax ak moom lañ doon bañ kat fi mu toll nii nee nu tàmbalee wax kon yéen a ngi fi man kat xaw ma ne man kat dama doon minglu rek far téere ko bi jeex waaw sëñ bi xoolal ko xam day noppaloo téere ko bi sëñ bi subhanallah ca waji ca noonu la nekk ba génn àddina mooy yàlla moo bari kóllëre saa boo jëlee kóllëre ci sa digganteeg moom su boobaa moo lay gën a matal wa awfu bi ahdi uufi bi ahdikum wa man awfa bi ahdi min allah moo tax ku jël ab dog bu rëy ci alxuraanul karim yàlla mën na la caa dimbale de man de xamoon naa mag moo xam ne mës sa tëdd te jàngul ñaar fukki xisib te da koy tari te ki ma ko waxee itam dane ma su ma la ko waxee nga dégg ko ci man doo ko dégg waat ci keneen te li ma ko may mooy dama daan fanaan ak moom te bala koo jàng day dem ba defee ne nelaw naa mu soog koo jàng li fi mi ngi jàpp ne nelawuma du ko jàng nee na benn bis nag da koy jàng ma di ko bàyyi xel ndeysaan loolu mu yëg ko mu metti ko yëg gi ma yëg ne mi ngi jàng wax da ko metti ñu yow mu ne waaw yow mbaa waa jamono ni ñuy def doog a def ma ne ko waa jamono mu ne lu ñu fanaan nit ñi xam ko ma ne ma kii de man lay waxal damay dànkaaw waaye kooka ak ndeysaan ak mu jëm ni ko yàlla rafetale moom itam ni ko yàlla rafetale suñu borom dafa bari kóllëre yàlla xam na ko képp koo xam ne amoo looy wuruj ci sa xol bii amoo loo ci denc loo xam ne sa faan la nga di ko làq nit ñi nga xam ne maanaam ak dëggu rek a ci nekk wallahi foofu la yàlla fekk doo gis mukk koo xam ne mujj ganaa ñaaw lu may nga xam ne am na lu làq woon nit ñi ko xamul wallahi daa am lu làq woon loo xam da ko doon làq nit ñi te yàlla xam ko waaye yàlla ay kóllëreem gu mat ëpp na nga làq ngëm gu wér làq dëgg gu wér muy safaane gi loolu déedéet yuthabitu llahu alladina amanu bil qawli sabiti fi l hayati dunya wa fi l axirati bokk na ci li ñu war mooy xamlu nag xam-xam yi ci alxuraan ñëw ci sëñ Babacar nekkoon noonu de doonoo bëggoon ko nu tafsiral nu xam alxuraan li muy tekki wala sax lu mel ne qiraat yi ñu xoola jàppale nu ci ñu xam qiraat yi ndax kat doonoo dégg ne maan riwaay bu ñu wax warsh am na ak riwaay bu ñu wax qaaluun am na riwaay bazzi am na xunbul dégg naa itam ñuy wax suus yi am na dégg nga ma maanaam yooyu mooy lan moom mu ne góor waaye yooyu de mu xam naa ne am na lu mu laaj waaw am na lu mu laaj mu lay jaarale foofa ndànk-ndànk di la jaarale foofa ba nga xëy man yooyu yëpp nga may xëy man yooyu yëpp te mu nit ñaa ngi jàng xam-xam yi addina yi de ñu ngi koy jàng bu baax léeg-léeg nga gis ko xam ne si dañ naan kii dafa nangam ci xam-xam sangam yelloonte na doomi aadama yi niñ joxe yitte xam-xam yi addina yi ñu joxe ko yitte ju toll noonu alxuraanul karim wallahi ndax yitte ji nga xam ne moom ngeen di jox addina su ngeen ko joxoon alxuraan lu ci gën a yées sax yàlla dañ leen fekk si da gis jullit boo xam ne sëriñ bi lim xam ci yeneen xam-xam yi nga xam ne ajuwul ci alxuraan kenn ko xam nu mu toll amul kilifa gu baax nag dafa maa wax ne ma xaadim seetlu nga leen alxuraan day bagaasub àllaaxira du bagaasub àddina moo tax nee na boo ci nekkee ci njëlbeen day mel ne àddina da lay wan ginnaaw day mel ne àddina du la jublu
boo demee nag ba li des ci àddina bëreetul nga xam ne daanaka faatoo des da ngay gis naa ne gannaaw bagage bi day bagage bu fa nga jëm àddina gi day gaaw di daw di ñëw di la gaaw di dëgmal bëgg a jëlaat ci yow dara daane waaye ñi nga xam ne dañuy njàng meneen njàng te raxuñ ci daray alxuraan lañ yor day bagage bu àddina moo tax àddina da leen di dëgmal waaye bu ñu demee ba àllaaxira doo nga des fa àddina da leen doon ginnaaw ndax léegi liñ yor du bagage bu fañ jëm li nekk seen dënn yi ñu fees ci dell du bagage bu fañ jëm bagage bu fii ñu nekkoon la te fii ñu ngi koy waaj a bàyyi loolu moo tax da ngay gis ne ñooñu luñ bëri xam-xam bu toll noonu bu ñu demee ba nga xam ne seen dund gi desatu bëri àddina jëm day roccee ko dem ñee nag bu ñu demee jëmee fële àddina jëm mooy daw ñëw fekk naa génn góor gi doon jàngal sëñ Abdou Samad sëñ Ba war dana ko xam fekk maa ngi tatbiix ci ginnaaw sëñ Abdou Samad góor gi ne man defe naa damaa tiit sëñ Abdou Samad ne ko lan la mu ne ko man kay àddina ji jekk-jekk rek jëm su sama daara ji moo ma jaaxal man yii daa ko xamut yii daa ko xamut wallahi bi ma génnee fi ma tombeel ci sëñ Abdou Samad mooy turiduna arada dunia wallahu yuridul axira wallahi loolu laa njëkk a jàng wallahi loolu laa jàng keroog nga xam ne moom dafa mel ne maanaam yi ñëw ci daara ji jamono jii nii ay nit di ko fa indi daf koo xaw a jaaxal ndax daa bëggoon rek xëy na maanaam woyof lu ndànk rek te àddina itam ko yow noonu ngay def de da nga woyof lu ba génn rek fii du fu ñuy fese de ndax kenn peeseegut ab sàcc xanaa dañoo ba ci penc ma naan maa ngi ni yow fexeel ba raw ba génn rek boo ne woon ci ak gaal te man ndox lool man a wax nga xam ne ku ne nga fi ndox dem ci yàlla dimbale ak ma ko man nga nekk ci loolu yi wax rek bis bu gaal gi amee jafe-jafe ñëpp ci yow lañ lang baax na xam nga lu baax mooy nga xam li nga xam def ci yàlla bu gaal gi amee jafe-jafe nga dem ñibbi waaw kenn du lang ci yow ndax bu ñi lang ci yow mën nañoo bëri koo xam da ngay ànd ak ñoom di ngay def mooy am na yoo xam ne da nga koy làq sa digg yàlla la wallahi am na yoo yoon nit ñi néew ci te yooyu nag mooy yi gën a baax nag yooyu nga xam ne maanaam yoonu nit ñi nekku ci nga xam ne yàlla rek la maa ngi yégalu ci la bëggoon foofu waaye daal dama am fekk góor gu doon wax ci alxuraan di soññ nit ñi ci maanaam yi ñuy def di photo fu ñu toll di photo bu ñu nekk ci kaaba gi naan maa ngi nii di photo loolu metti ko mujj def ab xutba bi mu noppee ma ne ko sëñ bi li nga doon wax lépp jenn laaya la ju nekk mujj sur Fussilat awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahid ndax yàlla daf laa doyut ci yàlla ne lépp ñu ngi koy gis loolu ndax da laa doyut seede buñ ci soxlaa ñaar day nit wa kafa billahi shahidan li ngay def ndegam yàlla nga ko gis doy na wallahi doy na man su ma toogee mu wóor ma ne am naa ci banque bi compte xanaa du ma wax suñ Babacar mii naan ko fii ne nag da nga ko yëgul waaye nangam mi kii maa ngi ci compte ba kenn du ko wax seen compte yi kenn waxu ko fii nit ñi liñ def seen compte yi kenn du ko wax waaye lañ jox yàlla na lañ bëgg di wax ak loolu lu muy jëriñ lan lay jëriñ loolu lan lay jëriñ maanaam génnal àddina ñu soo ko xam am na ñoo xam ne moom boo ko defee mu feeñ wax dëgg yàlla ndax daa mënut a làq moo tax dafa tabax daara yooyu faaw mu génn moom waaye daal am na yoo xam ne moom am na yoo xam ne suñu ko làq moom yàlla xam ne am na yoo xam ne suñu ko làq am na subhanallah yow mën a wax yoo xam ne yaa yàlla dong yéen a koy xam subhanallah te yooyu dalay amal njëriñ bu duggee biir bàmmeel ndax xam ngeen ne doomu aadama ni ko yàlla bindee bakkan bi daa bëgg yooyu daa bëgg ay fes ak yooyu da ko bëgg nit ku sa bakkan feragul nii bakkan bu feragul moom musiba la moom waaw bakkan bu feragul maanaam moom day def dara ba pare wul ba di ko sax bëgg ñuy waxaat ca suñu xool googu ñàkk kii rek loo xam defal nga ko yàlla ba noppi ana loo ci bëggaat ko wax xanaa kay daa war a neex ci yow waaw léegi ma jox leen am misaal man damaa topp bi daa di suul nit ñëw ne ma suuloo fii dara ndax daa fay nekk di ko génneel naan ko mi ngi nii loolu su ma ko defee du sax de man kay damay bàyyi rek ñaari fan ñett bis dana ñëw moom mooy weddi boppam moom mi ma waxoon ne ma suuloo mooy weddi boppam ndax dana gis li ma suul mu soxna te yàlla ci boppam saa boo ko dee defal loo xam ne jëmam dong moo tax kot ak loo ko laq bis dana ñëw mu génne ko mënoo ci dara dana ko génne te it dana xamal nit ñi itam ne leen kii sama jëmma taxal muy def waaye sëñ bi xool leen sëñ Ahmad Saxir mee ca kooki ngeen baal ma tudd ko mënu mu ko ñàkk def
ku tàmbalee benn donga dem ba tey ji li ma mujj a xam ca daara ja ñeenti junni nit moom li mu daan wax lu mu doon danaa wax ne su ma ko mënoon boo ma joxee donga maa koy fay moom donga bi fay baayam fay yaayam fay ki koy jàngal su ma noppee ñu dem ma dem ba laaxira mu la ko daan waxe du ma ci bëgg gisaat kenn lu may alaaxira waaye sëriñ bi xoolal daara ju tol noonu ñeenti junni di xëy fenn ku ne bismillah mu dem sa compte loolu xoolal loolu mooy ak muus nag loolu ak yow loolu mooy yow dëgg mooy sëq ko yàlla subhanahu wa taala xoolal daara jooju état yoru ko ña fa jaaroon ñëwul ba di ko yoraat ko yàlla xamul wax ci alxuraan inna waliyallahu alladi nazzala kitaab lu mu ci topp huwa yatawalla saalihin yàlla kum tawalli jeex na yàlla kum tawalli say mbir jeex na daara du ca manqué la nga ca mënut sax moo la ko cay defal la nga xam ne xalaatoo ko sax moo la ko cay defal ndax yow doomu aadama nga néew doole bokk na ci li nu war su diggante ak alxuraan mooy di ko màggal ci sunu xol yi màggal alxuraanul karim sa xol bi day yëg ne daa màgg loolu dana la jural doo romb sox ndeysaan aw kayit woo xam ne alxuraan da caa nekk nga mën a jàll man danaa di wax nit ñi ne leen maanaam ñaari 10 000 yu kenn romb yi dem moom mosuma gis àddina wala xale faral 10 000 yooyu daa dem ndax xam nañ 10 000 mooy lan moo tax bu 10 000 naa woon fii sax maanaam loo kii bu la yàlla dimbalu rek man nga ndax da nga xam 10 000 moo tax li muy 10 000 di jëriñ nga xam waaye léeg-léeg aw xët wax ne alxuraan a ca nekk di naaw doo ko yëg sax kenn ku baax a baax koo xam ne bokk na ci sabu ak gindikoom lu ñuy nettali daa mas di dox ci ab sën ba yàgg mu gis aw kayit du def alxuraan mu tiit daa di yëkkati kayit yu ndànk ma ngay dem de waaye mi ngi tiit lool ngir màgg gu alxuraan màgg fi moom ba mu demee këram lu mu njëkk a def da ko daal di foqat ñi moom kayit ba ndeysaan wax ja feeñ mu daal di koy roof fu kawe daane yàlla lii de wax dëgg yàlla maa ngi ciy jégalu doon defuma ko te kooku day da daan naan am ñoolu de waaye guddi googu la tëdd genn kàddu gu ne ko yow day fekk nga wax yàlla fi barab boo xam daa suufee nga yëkkati ko waaye tey la yàlla yëkkati keroog ba ni mu génne àddina fu mu ko tuddee ñu bëri xam ko sama borom yàlla aljazaa'u min jinsil amal maanaam xol bu màggalee alquranul karim suñu borom yàlla xam na loolu xam na xol bi lan la màggal am na ñooñ fi mu toll nii tembe maanaam jëmmi xaalis ci boppam ni màggi seen xol dafa ëpp mas na maa génne ab xaalis waaye loolu da xanaa du dara sax moom waa ji da koo këf ne sëñ bi xamoo xaalis di ko lemat naa man li wërta lemo man daal keroog moom jaaxle naa loolu wax dëgg yàlla xaw ma nag ba xaalis noonu lañu ko defar war a defe ne loolu wóoru mu waaye man loolu xaw na maa jaaxal daal bara loolu est-ce que xaalis jar na ko sëñ bi xaalis li ko lemat noonu ndax la jar na xaalis kay boo amee yitte nga dem jënd ci loolu la lay jëriñ loolu nga xam ne alxuraan rek moo ko jëriñ ñu baal ma de maanaam daal xam naa léeg-léeg dara màgg fi nit de la ilaha illallah xam ne bu ñu ko doon génn di ko wàññi nii sax day mel ne da ngaa maare lool loo xam doo ay sax xëy na da ngaa xëy na xaalis moom ni koy ne wata xibbunal maala xubban xëy na loolu lay doon mën naa muy loolu bokk na ci war sa diggante ak alxuraan mooy dimbale waa alxuraan cay waa ji loolu am sëñ Paate li mu def nii ñi ko gën a man ak a bëri ñi ko gën a man waaye ñi am tawfiix ñoo bëri wut kenn kilifa bu baax da ne tawfiix de moom daa yombul xam naa ne ñaari yoon dong laa gis ci alxuraan de in aradna illa ihsana wa tawfiqan ak ma tawfiq illa billahi amaatut feneen waaw xam nga tawfiq te taxul mu yomb lool ndax yàlla ci boppam lu baax day nekk nii nga jege ko te doo ko mën a laal donc kii maa ni yàlla yi cal bokk wala fu baax ñu baax ña di fa dem te doo fa mën a dem Tabuk yàlla nee na am na ñooñ maa bëggul ñu dem fa karihallaahu bi'aasahum fa sabbatahum wa qiila quudu ma'al qaa'idiin naafiq yi borom bi nee na maa bëggul ñu dem mooy fa nga xam ne bu ñu faatu dañuy dem àjjana fu maa bëggul ñu dem foofu am na ku dàq ku ko gën a mën foofu tabax lu mel nii jox ko alxuraan te du ko yëg sax yëggul dara dama koy nettali lu bëree bëri nettali gi nag xaw na maa jóoral tuuti ay jafe-jafe ndax dañ ci am ñu ci jaara defe ne maanaam damaa xam ñooñu fekk xawmu ñooñu xaw daa am soxna su ma sa dégg may def waxtaan ne niñ joxe yitte jàkka war nañ koo joxe noona daara ndax daara mooy formé ñi dem ci jàkk soxna si daal koy dégg woo ma ne ma yow de li nga wax ni
convaincre na ma noonu la baat bi su noonu la ma ko waxee convaincre na ma lool ndax man ay jàkk rek laa daan def di ko joxe waaye damaa bëgg nga wutal ma ab sëñ daara boo xam ne am na suuf am ay plan waaw noonu la ko waxee suuf ak plan ma defaral ko daara léegi ma gis koo xam ne su ma ko tuddee da nga ko xam li mokkalal ci ay nit kenn xamul nu mu toll waaye amul barab ba mu nekk da ko luyee wallahi jamono ji nga xam ne soxna saa ngi lijjanti lii barab boobu borom da ne ko dama ko soxla wallahi jamono jooju soxna si tàmbali di génne ab xaalis ñu ma di ko jox ak kilifa ko xam ne ca loolu xam na ca dara daal mbirum xaalis ba yàgg mu daal di jékki-jékki yónnee ma ci sama WhatsApp ne ma am na génn kër goo xam ne ma nga fële ca barab sàngam dem leen ngeen xoole ko bu baaxee moo fa jënd ko benn yoon ñu dem kër ga baax lool soxna si jënd ko ci xaalis bu dul jeex wallahi suma wallahi jamono jii may waxe yow soxna si yónnee na ma ay yére yoo xam ne ñeent ña fa ñàkk mbokkale alxuraan ñeent ña fa ñàkk mbokkale alxuraan man lim leen def jox xotti leen ko ci taranga mëni si ko misaal te nag la ci gën a yéeme mooy dane ma maanaam man bu ma tudd fenn loolu la ma wax ma ne ko bis boobu nga xam ne ci lañu ubbi daara ji mu ne ma déedéet du ma ñëw de te du ma yable du ma ñëw du ma yable doy na sëkk rek ma defal ko yàlla doy na sëkk wallahi loolu la ma wax loolu la xool maa jor fit na la ñu woo naam am soxna yoon ndax yaa ngi xam xaw naa jor fit xaw na indi as fit na tuuti waaw waaye axat yàlla soo odoog ci may joxe am numéro kon li ma bëgg wax mooy am nañu yàlla too feexal xoolal kooku sëñ bi lu fa jàng alxuraan yu bind ko ci tiyaab ko ci kontam lay dugg lu mu bëri man nag ngeen baal maanaam dama xaw a taasub ci alxuraan man xam naa ne gas teen baax na xam naa loolu tabax jàkk xam naa ne ba xam ne baax na waaye daal dama alxuraan ñu koy wutal ay barab maanaam wallahi damaa bëgg ñu koy wutal ay barab yu taaru yu rafet yu rafet sax yoo xam ne fii fu dugg rek xam ne fii maanaam alxuraan lañ fiy jàng ndax loolu sëñ bi dafa jekk ci ab julit rawatina réewum julit loolu dafa jekk wala sax fekkee mënoo loolu xanaa kon nga wut ay alliwa di fi indi xanaa loolu mën nga ko soo mënut loolu nga ne ma loolu kan mënu ma ko xanaa kon ay kaamil nga di ko fi indi gis naa ci internet bi loo xam ne jëmm joo xam ne dane man dama amut xaalis daal di dem ci àll ba taxan ay banti xalima wut ci aw say indi ko ci daal di dama ko fee waqfu nañ ciy bind alxuraan am na ca bant boo xam ne am na ca daara ji ñaar fukki at wallahi ndax dijjaayu bant bi ak diisaayu bant bi waa xool ko li mu am ci tiyaaba aliwa juñ bind ko ci bant yooyu mu fi indi woon fexeel ba sax dara nekk ci daara ji donte ay basang la sax na fi ñëw donga yi di ci toog di jàng alxuraan wala sax ngay fay facture bi bokk wala sëñ Babacar nga ne ko ñaata jàngalekat nga am mu ne man ka am naa nga ne ko kon ñett ñi maa yor seen fay yaa ngay liggéey waaye sa lépp a ngay dox rawat na sa digg ak yàlla subhanahu wa taala buntu boobu man bëgg naa su fekkoon ne su ma waxee maanaam dana jëriñ sama wax jëf foofu la jëm koon maanaam alxuraan dafa yërëmtulu wut moo tax fenn fu ñu koy jàngi fu war a yërëmtulu amut fenn fu ñuy jàngi ak foo xam dafa war a yërëmtulu amut te léeg-léeg wallahi gis koo xam ne si aka jàmbaare waaye sëñ bi aka néew doole te aka mën a mokkalal ay nit maanaam xoolal kooku état islamique bu fekkoon mi ngi am ñoom état moo leen di jël yor seen lépp bokk na ci li ñu war suñu diggante ak alxuraanul karim mooy ku ko ca mën a mokkal nga di ko mokkal wéetal yu gën a rëy de man jàpp naa ne mooy alxuraan te yaakaar naa sax yéen ñëpp da ngeen ma ci fekk si wéetal yi nga xam ne moo gën a maanaa doy wéetal mooy alxuraan saa yu yàlla dimbalee jaam bi mu mokkal ko daanaka kër gi bu fi kenn nekkul sax day gën a baax ci moom ndeysaan mel na sama góor ga nee na ma xaadim nelaw yu neex sax mënu ma koo def ndax rek bëgg a delluwaat ci alxuraan su may nelaw damay bëgg ndeysaan nelaw yi jeex ndax rek góor gi nag góorgóorlu na ba moom bis dana amul xaaj moom bis mu jàng fanweer te ma kulut de wallahi ma kulut waaye bis mu jàng fanweer mu ne nag ma ñaanal fan wu gudd ndax bu fan wu gudd rek li ma ci yéene du ma ko ci mën a am waaw na fan wu gudd ndax li ma yéene mën ko ci def xool kooku kon doomi aadama yi nañ góorgóorlu ci alquran ci wattu gi ak mokkal gi gis nga xale yi macha allahu taala yal na yàlla lafal leen lépp loo xam ne fii lu leen di lor la xool seen jotaay bi macha allahu taala bu ma ci wax sax ndax xam nga daal moom daal mi ngi noonu
man li ko gën a rafet mosuma ko gis ci àddina ay xale yu ndaw yoo xam ne amaguñ daanaka ay fukki at ak nangam toog mën a tàmbalee Fatiha ba mu ne jot bu leen jàpp ne xëy na lii ñu tari ni xëy na jotaay bi waaye am lu ko jiitu am na jotaay yu ko jiitu defe naa noonu la demee sëñ Babacar waaw kay tari nañ alxuraan ba noppi bi may ñëw damaa ànd ak donga boo xam ne si daa toll ci buntu boobu ma ne ko ñëwal nga fekke ndax moom bu gisee ñii su demee dana am lu mu xam loo xam ne du ma ko wax man waaw ma ngi dañ daan def bu ñuy dem dañu am ku leen di sant maanaam bu ñu waree wax dañuy wut gone gu leen sant nga xam ne dañuy bañ mu jël bind ngir waaye nag dañuy bëggaale tam jàngalaale ko ca fañ jëm dañoo mënoon a jàngale ñoom dañoo mënoon a jàngale yàlla xam na ko nga xam ne daanaka mën nañ la jàngal ci mbir loo xam ne si duñ la wax sax lii la lii ak lii dañ la koy jàngal nga xam ko noonu rek loole nag yombatul ci suñu jamono ji léegi jamono ji moom daa mel ne jeneen jamono la moom ndegam maa mën a wax loolu kon ñama mag moom xamul lu ñuy wax moom yéen ñi nga yéen ma mag ci yat bu fekkee ne man jamono laa xamoon kus néew moo soppeeku kon yéen xamul li ngeen di gis lu mu doon wallahi koy xool suñu jamono ji da nga yéemu ci yàlla yi xew léegi comportement yi am léegi melo yi am léegi ah xëy na noonu la ko yàlla dogale jumtukaay yii nga xam ne sëriñ bi maanaam nii jumtukaay bii ma yor nii daanaka mi ngi ci loxoy ñëpp te lii de warut a nekk ci loxoy ñëpp kii warut a nekk ci loxoy ñëpp wallahi warut a nekk ci loxoy ñëpp am na loolu day waxtaanu daara moo tax du ma ci mën a kii ndax waa daara moom nañ la jënd seen mbir waaye lii mi ngi yàq lu bëree bëri ci daara yi waaw wallahi mi ngi yàq lu bëree bëri ci biir daara yi mi ngi yàq sax leneen feneen waaw ndax mbir boo koy yor te fekk defaruwoo lu ca nekk ci mbon rek boo muy dana la bonal nit bon na ba yàqeet te yëgoo ko te kii moo ko yàq wallahi nit yàqu na yàqeet ba xol ba yàqu te kenn xamu ko te fekk maanaam lii ko képp la guddi gi mu ñëpp day nelaw xam nga lu muy xoola yàlla boo ko xam ca lay fanaan amul kersa ci ñii di bind fii malaaka yi amul kersa ci ki koy xool mu yàlla subhanahu wa taala xoolal loolu soxna yi ci biir kër yi jumtukaay bi ña ngay wax ak ñeneen léeg-léeg sax te doo ko yëg bu njëkk maanaam bu ab waxambaane bu ma saan dugg fee lo kaay lan la loo fi def nga ne mëti lay xool accoon ne mëti lay xool na mujj tey nga jaar ci kër gi xam nga kooku nu muy def léegi day dugg ci kër gi doo ko yëg kooki nga xam ne da nga ko doon gis naan ko aywa na mujj tey di mer ma ngay dugg ci kër gi di wax ak mëti te yëgu ci dara te man naam sax mëti mi ngi sawet jamono jooju noonu mëti mi ngi toog sawet naan ba papa no yëfi nu ne fekk ma ngay wax ak kële cey jamono ji noo ngi taxaw foofu di ñaan yàlla sa borom mu defal lu tawfiq ndax bëgguma lor njóobeen yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bismillah jazakumullahu xeyran sëñ Xaadim xam naa mbooloo mi doyul ndax comme ni ngeen ko déggee ñëpp rek macha allah fa tabarakallah duñ ci commentaire benn commentaire xanaa di ko ñaanal suñu borom tabaraka wa taala mu yokk xam-xamam yokk addu leeram yokk ko barke alquran ak bëgg alquran moom it yéene ji mu am ci alquran ak daara ak la ci aju yàlla mottali ko defal ko tawfiq lépp nekk teraangay àdduna ak àllaaxira